waaw maa ngi commencé woor âge de 13 ans 13 ans waaw laa commencé woor quoi. waaw wóoru gaale moom mus naa ko def xam nga rek maanaam sama gaay laa àndaloon géej nii rek xam nga rek ma jàdd ñu jàdd mboroxe xam nga rek ñu dóor mboroxe mais après ma kiiwaat ñëw sa gaale mel ni ku xiif lu daal xam nga moo loolu yaa ma gën a xam. waaw xëdd mbër moom mooy loolu man moom su may xëdd moom yaa ma gën a xam hamburger laay jënd miine ko yeewu xëdd te hamburger moom moo ko xëddee moom yaa ma gën a xam damay dal jàmm. waaw mos naa xar mot xaw ma xar mot lañ koy wax xam nga mooy loolu nelaw ba ay côté 7 heures yeewu xëdd 7 heures mooy loolu mais xam nga rek damaa prononcé daal xam ne woor la rek damaa xaw a biddanti noonu la demee. waaw man moom bu ma xëddee moom damay tëddaat nelaw xam nga rek nelaw ba ay 6 heures si ngoon ma yeewu sangu toog tuuti ba wow su ma woowee rek day tombe ak ndogu jot ma ndogu waale ak moom xam nga rek yaa ma gën a xam kooru mbër la yaa ma gën a xam. waaw su ma kiiwee ba pare moom si jinjeer bi laay dóor si ñaari gurtu xam nga rek yaa ma gën a xam mooy loolu si jinjeer bi moom mooy baax bi. waaw jour bi may fàttaliku koor gi escanté na moom muy bañ ne ginnaaw suba la korité boobu moom koor gi dafa metti woon trop jour dama yàqamti woon sax gaaw dog xam nga rek ndax parce que kooru mbër moo metti xam nga kooru mbër nga yéeg koor di xam nga di yéeg si diin yeeg di yenu poids yeeg yooyu moo loolu koor googu moom du ma ko mës a fàtte ba may dee quoi. sama naafile moom day gàtt 3 raqa sëlmal 2 raqa mu jeex. waaw dàq koor bi moom yaa ma gën a xam moom su may dàq koor moom damay lido rek su jeexee ma jéewaat lido xam nga yenn saa ma dem géej xam nga xaw a nelawlu yeewu dem filawoo xam nga rek di buujulu maanaam comme ni ñuy dàqee koor rek si mbër yi yaa ma gën a xam mooy loolu. waaw man moom sama ndogu moom 2 kilo mburu laa jënd def si chocolat ak beurre benn bi mayonnaise kese waaw. xam nga rek ndogu mbër moo demee noonu ñun dañuy ndogu toog tuuti xiifaat xam nga rek moo loolu yee. waaw bala maa ndogu heure ndogu moom bala maa ndogu moom damay tari saar ay laka xumtu ni ñu koy waxee sax allahuma laka xumtu xaw ma am daal ni ñu koy waxee noonu si kii boobu laay dóor mooy dernier bi ma soog a ndogu.